waaw Baye Ndiaye sa diggante ak Betty ñi ciy wax yaa leen di wax loo wala. ñi ciy wax moom dañu bëgg bës wax kenn wax loowul. en tout cas ñoom ñi ngi ciy wax de. wax nag buñ la wax loolu ngay wax moom yàq see wax la rek. ah man de dégg naa ñi ngi la ciy wax lu nekk en tout cas. ñooñu di wax man seen wax ji concerné wu ma sax dégg naa ñu ngi wax lu nekk nag. waaw waxuma loolu yow lan moo la dugaloon ci Betty. man Aziz moo ci dugal. ci Baye moom de lépp Aziz moo ko ci dugal mais ak li jot a xew nii yëpp réccuwoo dara. waaw réccuwuma ci dara nag. pour yow moom lan moo tax mu dem. moom kay moo xam li ko dem. xaaral ma laaj Aziz ba xam Aziz pour yow lan moo tax Betty dem. yàlla moo ko dogal. Baye xale bi comme rafet na te moom macha allah su dee dem na est-ce que doo ko jëli rek. Baye da ngay jooy. ay Baye non non waaye Baye bul ma def nii waaye am naanal ndox waaye te nga bàyyi jooy nag. ndeysaan yow de xam naa soo jooyee rek njaboot moo la jooy loolu lan moo waral loolu. man li ma am mooy sama njaboot ak sama bopp loolu tax. waaw waxuma loolu maa ngi jégalu de mënoon naa xam lan ngeen jote. sa yoon nekku ci.